Sénégal ak dal leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy doxee ba tey mbirum Ousmane Sonko ak ki xam moo di candidature am ginnaaw nag Habib Sy bi nga xam si ne Ousmane Sonko nag jiital na ko ci liste yi nga xamante ne si ne nag bokk na ci candidature la candidature yi wala dem jongante nag ci élection présidentielle yi atum 2024 moom mi nga xam si nag moom moo di Ousmane Sonko nag ñu ci bari am nañ yaakaar bu baax a baax rek ne élection yi nag dina ci am ndam rek ginnaaw gis ngeen ki nga xam moo di Habib Sy moom daal di demee rek ci turu ki nga xam moo di Ousmane Sonko ba pare ci coalition Sonko président de 24 ak Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye am yaakaar bu baax a baax ndax wax na ñoom buñ lii rek dinañ jàppale Ousmane Sonko naam bu deuxième tour amoon dinañ jàppale Bassirou Diomaye Faye ba nga xamante ne si daal dina jël élection yi jox ko Ousmane Sonko mu doxal ñëpp rek di ko yaakaar bu baax a baax a baax a baax.